non day leer de diine moom yonente bi loo ciy wax suñu yoon a ngi ci gis nga boo waxee tuddee yonente bi boo waxee tuddoo yàlla boo waxee tuddoo alaxira soo waxee tuddoo alquran suñu yoon newu ci mais soo waxee tudd yàlla soo waxee tudd yonente bi soo waxee tudd alquran soo waxee tudd l'islam suñu yoon a ngi ci parce que ay jullit lañ loolu ñoo ko bokk loolu du sa yëf yoo kese waaw nit ñi lu ñu bokk soo si waxee rek moom nit ñi dañuy tontu tey bu ñu fekkee benn paala bu am 50 doom benn doom bi daal di wax ci papa ji leen mais day concerné yeneen 49 doom yëpp. ni ki noonu ñun soo waxee ci diine dañu bokk ci diine ji nga ne yàlla nga ne yonente bi comme ñun concerné nañu am nañ droit ñun wax ci suñu xalaat. su fekkoon papam la wax moom suñu yoon du si nekk dañ ciy maandu wax dëgg yàlla. dañ ciy maandu. mais suñu yonent la wax suñu yonent ki yàlla yónni si ñun mu daj lu ne pour diine bi egsi si ñun ci kooku la wax kon am nañ droit na génn leeral li muy wax mbokki partagé leen yàlla faj leen. di ñaan ngeen partagé vidéo bi bu baax ngeen tapoté ko ñu leeral dëggu yàlla bi.